asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanal jàmm ñu leen di xamal ne tey si 18h jàpp leen ni mooy le grand rendez-vous 18h tey si àjjuma ji incha allah rabbi danaa ñëw ak yéen en direct si TikTok bi si suma chaîne YouTube Pajtal TV ak si Facebook bi pour ñu abonné ñi abonné gul ba ngeen gaaw abonné ndax naa jox yu am solo li may ubbee direct bi nag dina nekk njëriñ lu am solo ak leeral yi moo indi si wàllu nebedaay ndax dañ ma interpellé lu bëri daal si ñi ñu ko war a jëfandikoo te nebedaay dafa am ay limites du ñëpp ko war a jël dafa am nu ñu ko war a jëlee dafa am fu ñu ci war a yem loolu baax na leeral ndax garab bu baree njëriñ rek gars yi dañ ko jël ak doole te bu yàggee mën na indi ay jafe-jafe jar na bàyyi xel. danaa leeral aussi ay gént yu bari yu nit ñi laaj naa ko leeral bala may ñëw ñaan yi ma lay tëje nag tey nii dama leen may léegi nii si ay ñaan yu am solo mooy ñaar laa leen di fàttali lii ngeen di gis nii ku ne mën na ko am lii doomu taal la mu ngeen di gis nii doomu taal ñu nii kii lakk-lakk la gaaw lakk-lakk fu nit lakke ba mu xolli ko suy ko si moom ñooy ànd wér si kàttan yàlla doomu taal jafewul ku ne mën na ko am moom lakk-lakk moo si mën ñaareel bu mooy bërki démb benn jigéen dafa ñëw fekk mu doon wokk jumbu xam ba gaañu si ndax da ngeen di xam ne jumbu lu weex loolu si nekk si la bokk moom fekkoon na salte la mu ko téye ko di ko bom ba mu gaañ ba def góom ba affaire bi xelli bu mu yaakaaroon sax baax ngay bënn bi mu ñëwee li laa ko compal tuuti rek may ko daf ko suy si góom bi mu xëyee moom ñoo ànd wér te kii joxoon naa leen ko fi ñu ngi koy defare si sungufu xobu si dem jafewul lu góom dëgër bopp boo ko safee mu wér ba mu xëyee woo ma ni ma daal alhamdulilah moom yëfee daf ko yéem sax loolu mbir la beneen bi may jeexale nag mooy ñaan la ndax dafa bari ñu ko laaj booy wuti dara jàngal téeméeri basmala teg si wa rafahnaahu makaanan aliyyan si kàttanu yàlla boo ko defee ko sa loxo raay sa kanam looy wuti yàlla mën ko defal boo bëggee promotion fa ngay liggéeyee bind ko 70 fois mooy li mu kun nga ñaan yàlla yëkkati la fa ngay liggéeyee si kàttanu yàlla nga def ko cangat yàlla mën na la yëkkati nepp nag danaa si ñëwaat xam nga nepp mi ngi tolloog tur yàlla bi ñuy wax samadu nepp 104 la samadu 104 la danaa si ñëwaat nag xam nga garab yu bëri seen tur dafay tombé tur yàlla wala mu tombé laaya alxuraan wala mu tombé bis yooyu ay takk lu am solo mu ngeen fàttalikoo corona mi ngi fi duggoon weeru mars 2020 bisu dimanche xëy altine tasaaroo yàllaa ngi bind xobu ngeer dimanche bind altine xobu ngol lañ muy la ximeña americana te bu ngeen fàttalikoo la wàcce woon corona fii Sénégal ñaari xob yaa nga so woon ngeer a ngol lañ kon ngeen xam ni dara amul si hasard yàlla def dara si hasard loo gis si àddina bi rek am na lu muy tekki ngeen bàyyi si xel ñun nag dañoo ñëw pour leeral te ba lu ñoo tàggu yéen si kàttanu yàlla néew ma lépp na leer waaye lu bëri na leer lii nag dañ ma ko joxoon bee ko tëj daaw muy bras d'or gis ngeen de tey nag laa ko bëri wala inauguré war see attaaya tey di leen invité na ngeen ñëw ñam lool moom la ñuy wax bras d'or su may collègue enseignant nag ñoo ma ko joxoon daaw fa ma doon jàngalee ngir loxo bi ñaar yoon laa fa téye bras rek gaa yi jébbul warga nag lu yéeme la warga ba na njëriñ de tey boo amoon jabet jëlal warga rek nga baxal ko lu tey weer nga naan si kàttanu yàlla sans yu ko dewa ci suukar jabet dafa bari antioxydant dinaa si ñëwaat léegi warga dafa bari antioxydant moom warga dinaa si ñëwaat incha allah leeral ko
fi may jeexale nag bala may ñëw si direct bi leen fàttali direct bi 18h la boo kenn rate lii dañ koy laaj di ko laajaat ndax am na ba léegi muy ruy aawo yi mu ngi fi ba léegi aawo rek laa ko bëggoon tudde nag mais nag gars yi dañu commencé di fipp ñaari nekk ñetteel nee nañ daal tax ma koy tudde ruy aawo yi waaw aawo yi ñoom ñoo wax seen tawat ñoo ne bëgguñu wujj ñu jox leen loo xam te ne mooy tee am wujj moo lay jox mooy defar sa forme muy ruy aawo yi mi ngi nii lii na naka tax ñu si këppi mais du dara li tax ma dugaloo aawo yi c'est parce que ñoom ñoo wane seen bopp xam nga wujju nga booy wax wujju sa tuñ du daje jéem leen wax wujju rek xool ndax seen tuñ dina daje ndax metti ku metti sax gu mu saf ba tax ñu bëgg a jug seen bopp kon ruy baa ngi fi leen tàggu fi nag leen jox rendez-vous 18h la incha allah si suñu ñetti réseau yi yàlla na yàlla dolli wér dolli jàmm dolli naataange si réew mi jërëjëf.